Bismillahirrahmanirrahim. ci turu yàlla yërëmaakoon bi jaglewaakoon bi. Wallayli idha yaghsha. giñ naa ci guddi ba mu lëndamee. Wan-nahari idha tajalla. ak ci bëccëg ba mu feeñee. Wama khalaqa adh-dhakara wal-untha. ak ci kiy bind góor ak jigéen. Inna sa'yakum la shatta. ne seeni jëf sa dëgg wuute nañu. Fa amma man a'ta wattaqa. kon ki joxe te ragal yàlla. Wa saddaqa bil husna. te mu dëggal la gën a rafet. Fasanuyassiruhu lil yusra. dina na ko jàppandal yoonu texe. Wa amma man bakhila wastaghna. waaye ki nay te doyloo boppam. Wa kadhaba bil husna. te weddi la gën a rafet. Fasanuyassiruhu lil usra. dinañu ko yombalal lu ko jëme ci texee di. Wa ma yughni anhu maaluhu idha taradda. bu alko alalam du ko jariñ dara. Inna alayna lal huda. naka nun noo yore njub gi. Wa inna lana lal akhirata wal ula. te noo moomit alaaxira ak àddina si. Fa andartukum naaran talazza. kon maa ngi leen di yëgal safara suy tàkk. La yaslaha illa al ashqa. du ca séndalu lu dul ku texee di. Alladhi kadhaba wa tawalla. mooy ka weddi te du mooyu. Wa sayujannabuha al atqa. te kii ragal yàlla dina ko wottandiku. Alladhi yu'ti maalahu yatazakka. mooy ki joxe alalam sellal boppam. Wa ma li ahadin 'indahu min ni'matin tujza. te defu ko ngir sàkku benn xéewal ci kenn. Illa ibtigha'a wajhi rabbihil a'la. ludul ngir jëmmi boroomam mi di gën a kawe. Wa la sawfa yarda. dina musa bég.